dangay sosol nit te yow leer la ne kii ngay waxal li nga koy wax newul ci moom te yow ci sa bopp boo xoolee di nga gis ne am na lu nekk ci yow loo xamante ne nii bu ko yàlla uññi woon musiba waaye tàmm lu bon moo tax ba dangay fàtte sax yow li bon ci yow ndax aussi li lay dundal mooy nga jàpp ne yow ñëpp bon ba mu des yow loolu lay dundal yow mooy waral ngay faral di bëgg uññi suturaay nit wala it boo fa gisul dara nga sosal ko loolu acte de faiblesse la nit ku gëm boppam du mel noonu nit danga koy xamal la yées ca moom nga nëbbal ko ndax yàlla mën laa nëbbal say ayib jàmm bi nag dina uññi ba uññi suturaay koo xamante ne waru ko woon a laal fa la ay mbiram di jaare ay bon bonam fa lay jaare di feeñ par benn nañu delluwaat suñu xel te xam ne yàlla dafa fonk ay jaamam te moom mi leen sàkk ñoom ñëpp yàlla mi leen sàkk du leen bàyyi noonu ku ci nekk am na lu mu dëxëñ ci yow loo xamante ni boo góorgóorlu képp ku la laal te waru laa laal dina walis dañuy jékki-jékki foog ne dañoo liggéey ku la liggéey yow foog nga ne yàlla dafay def jaamam yi ba pare bàyyi leen ku jóg rek liggéey ak yomb loolu bu yombee rek mooy yow ci sa bopp yaa nekkul ci li nga war a nekk ci sa bopp ci sa diggante yow ak sa borom boo nekkee ci li nga war a nekk këla laa liggéey dana daj lu ceeb dul dal cib taal des fois li ñuy jàpp du dara lu dul àqi doomu aadama di jaay fit di jaay làmmañ di tooñ looloo ñuy jàpp te bu dee boroom bopp dëgg du yam ci yow day rogalaat ba ci sag njaboot ñu nekk ci jamono boo xamante ne nii mooy jubal jubbanti gis nga tur yi ngeen dégg nii du hasard c'est global fépp la léppay changé lépp lu dul woon dëgg day génn feeñ te yow mii nit boo nitee dangay fexe ba yow sa yi nga nekkoon te baaxul neexul suñu borom nga génn ci li mooy suñu problème li problème bi mais ñun yàlla dafa ñu teral li tax ñuy tëñëx yi di def lu nekk c'est parce que ñun dañu xamul suñu borom meloon naa ni yow ñàkk xam sama borom
jël lépp à la légère di def lu la neex di defee nu la neex mais c'est parce que ci loolu la ñu yar mais il est temps ñun ñu yaraat suñu bopp parce que boo demee ba kilifa nga xamante ni danga koy gis muy nekk ci lu neexul yàlla yow muy xale da ngay jàpp ne li c'est normal nga màggaale ko jàpp ne c'est normal nga gis ay mag di bokkaale ak yàlla nga jàpp ne c'est normal xam nañu bàkkaar bi ci bokkaale yàlla xam nañu rëy bi mu rëy est-ce que suñu boroom daf ñu xamal ni loo ma tooñ lu mu diis diis ma baal la ko ba mu des bokkaale nga rëyaay loolu maanaam góor jigéen yii nii ñuy wax góor jigéen ñeek lesbienne yii nii ñuy wax ni ci jamono ji mu feeñ ni daj ne faas ni ci suñu kaw ñun ñëpp gis nga suñu boroom nee na góor jigéen baak lesbienne bi gis nga boo ma jéggaloo man ma jéggal la xanaa du yàlla te gis nga bu la yàlla jéggalee ci sax mbon barki rasulillahi di nga yëg ne jéggal na la di nga yëg ne jéggal na la waaye tam mu wëlbatiku ne lenn rek laa mënta jéggalee muy bokkaale boo dee fen boo jéggaloo te bàyyi fen yàlla jéggal la boo dee njaaloo boo jéggaloo te génn ci yàlla jéggal la boo dee sàcc la même chose boo dee yàq diggante la même chose waaye suñu boroom ne la bokkaale moo nekk loo xamante ni duma ko baal kenn mais ñun ñuy bokkaale di gis suñuy yaay di bokkaale di gis suñuy baay di bokkaale di gis suñuy maam di bokkaale mais ça ñu dérange pas parce que famille bi ñëpp ay bokkaale dañuy jàpp ne loolu moom mooy li ñu war a def ana ñuy jubbanti ana ñuy jubal ba pare jubbanti dangay dugg ci famille gis fa yaay boo xamante ni dafa bëgg muur doomam teel koo xiir ci yàlla nga gis maam ji wala ndijaay ji wala bàjjan bi naan déedéet bu mu fi muuru de daf ñuy allahu akbar nañu dellu si waat suñu xel yi te xam ne yàlla rekk ay yàlla ay waay bu ngeen xamul li yàlla wax ci alxuraan man de li may rëccu ci sama àddina mooy yéex ubbi alxuraan gi ma yéex ubbi alxuraan man moom lay rëccu man ci sama àddina parce que bu ma ko ubbi woon xëy na bàkkaar yi ma jaar yëpp du ma ci jaar xëy na ni ma toppee woon sama bakken sama nafs di def lu ma neex ak a wax lu ma neex du ma ko def waaye nag damay sant yàlla moom mi ma dimbali ba ma ubbi livre bi yamuma ci ubbi ko de yàlla dafa ma dimbali déggaloo ma ko di ma ko comprendre loo macha allah alhamdulillah yamu ci de yàlla di ma ci xiir ma di ko jëfe yàlla subhanahu wa taala boo bëggee ak moom relation dangay fexe ba doon yow nit ku dëggu yow ci sa bopp bañ a nekk hypocrite lii nii boo ko defee dina tax moom borom bi mu yegsi pour xamal la li nga xamante ni nii moom la bëgg yow nga xam ci moom gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindeef yàlla na ko yàlla fayal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ko ñëw laaj ne ko yaa rasulallah ndax jullit dina sàcc mu
mu ne waaw bu sàgganee ñu ne ko ndax julli dina njaaloo mu ne waaw bu sàgganee ñu ne ko yaa rasulullah ndax jullit dina fen ci misaal bu doon dafa toog dafa jóg taxaw bu doon taabal dafa nekk dafa dóor taabal bi ne mukk laa jullit du fen te ñun lu ñu tàdde fen la fen moo ñu tàddeel sos yàq deru nit te pourtant ñi koy def ñoom ñooy wëlbatiku di ñëw ci suuf di la tagg man loolu ma ci gën a grave te dañu yaakaar ne nit ñi yëguñu lu xew nit ñi yëg nañ lu xew de dañ leen a bàyyi ci suuf mais tam ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi julli di ñaan yàlla soppi seeni xol parce que lii nii bu ngeen ci deewee baaxul nañ génn ci yii nañu dëggu ci suñu bopp dëggu ci suñu boroom ndax ñu mën a am li ñu war a am ci suñu boroom sama gars yi àddina bii dafa jeex fii dara nekku fi lu fi jara màcc bruit bi bari na wax ji bari na coow li bari na mais gis nga dangay coow ci lu ñàkk fayda ba yàlla indil la coow ci sa biir kër xam nga lu tax parce que muy naan la comme dangaa bëgg a wax rek xaaral ma jox la loo wax xool li xew Sénégal xool li xew ci àddina bi yëpp léegi kenn nelawatul yaay yëpp jaaxle baay yëpp jaaxle lu tax parce que on a peur de ce qui va se passer ci xale yi lan la ñuy devenir ñëpp tiit sama xol neexul nañ leen defaraat suñu jikko yi parce que boo defarul sa jikko doo mën a defar sa jikkoy doom pour yéen li xew ni ci àddina bi ci day doogi xew nii noo yàgg na te mu ngi woon ci kër yi dafa rogalaat ba ci mbedd mi léegi dafa yegg ba ci société bi yëpp yegg ba ci Sénégal yëpp yegg ba ci monde bi yëpp te pourtant yàlla mu ngi doon xaar pour ñu jéggalu mu ngi doon xaar ñu jéggalu mu ngi doon xaar ñu génne ci ñu nekk mu ngi doon xaar ñu jubbantiku waaye déedéet boo jógul woo sëriñ nekk yàqal ma diw yaa ngi jël sa téléphone woo diw nekk diw xool ka nee na nangam la nee na mu ngi ci nangam nee na nangam yow ci loo ne yow ci lan nga ne est-ce que yow yaa ngi ci li nga war a ne dangay wax ba suñu borom teg nattu sa doom nga continuer di wax ngay lijjanti doomu jàmbur ba ca la mu ne te pourtant mu ngi ci sa biir kër et je dis bien gis nga ni day nekk ci biir këram mu am xet guy bàyyikoo ci kër gi te moom dina xam ne xet gi mu ngi bàyyikoo ci sama biir kër xam nga xet gi xetu lan la gis nga couche xale bi mu génne woon la fàttee sànni ci mbalit ba xale bi doon foowee couche bi ba dugal ko ci suufu canapé bi te yaay ji yegul moom daal xam na ne moom xet a ngi ci biir kër gi fu nekk xool na ko mais mënta fexe ba xam xet gi fan la nekk waaye gis nga yaay boobu noonu wala parent boobu noonu moom mooy dem ba ca mbedd ma di lijjanti pollu mbalit ba lan moo tax muy xeeñ te gis nga pollu mbalit boobu fa la ñëpp di def seeni mbalit de waaye moom bàyyi na li ci këram mu ngi lijjanti ji pollu mbalit ba nekk fële ca koñ ba lan moo tax muy xeeñ nii la ñuy dund il est temps qu'on change àddina bi ñun ñoo ko mën a defar dañuy jël suñuy loxo teg ci bëgg mu baax yàlla jàppale ñu waaye tànk bëgguñu mu baax suñu borom daf ñuy seet
ndax moom dafa defar àddina ba mu baax jox ñu ko muy teraanga ñun nit ñun ñoo ko yaax kon bu ñu bëggee mu baax ñun ñoo ci teg suñu loxo yal na yàlla dolli ñëpp jàmm sàmm ñu te sàmm njaboot gi ku tiitul dangaa gisul xew la li waaj a xew gis nga yow mi pare pour liggéeyal sa borom bul nekk ci lu bon ba yaakaar ne dafa trop tard gis nga yàlla borom yërmande la te ku jéggalu mu jéggal la yàlla subhanahu wa taala mi ngi lay xaar bul lijjanti lu nit ñi di xalaat ak lu nit ñi di wax ñëwoo fi sur terre pour liggéeyal nit ñi dangaa ñëw pour liggéeyal sa bopp ngir yàlla bég ci yow sa lépp jox ko yàlla ba xam nga ne nit bëggul nit bëggul nit te bala nga kaa xam nga jël ci ki la gën a jege ci nit ñi nga def lenn loo xamante ne neexu ko di nga gis ci moom jikko boo yaakaarul woon te gis nga ku la bëgg dëgg mooy yàlla moom ak noo mën a mel nga baax dalaa bëgg nga bon dalaa bëgg nga bëgg baax dalaa bëgg nga juum dalaa bëgg ndax moom moo la bind te xam na yow lan nga faible waaye pour nga delloo ko cofeel boobu noonu li nga war a def lenn la muy wëlbatiku ci moom yàlla ni mu la bëggee benn nga fexe ba bëgg ko xam naa nag doo ko mën a raw waaye won ko sa cofeel amal ak moom relation boo xamante ni dangay dem ba am kers tooñ ko moom yàlla waxuma nit ñi de dangay am kers yow boo defa teelu bon yow sa fit ak sa xel danaan yar ci ne yàlla mere na ma nga dal di wëlbatikuwaat lii lépp soxla si ñun yàlla bëggul yow nga parfait parce que bu bëggoon ku parfait du fi wàccee nit ay malaaka la fi wàcce ndax ñoom dañoo parfait ku ci nekk fa la yàlla tegoon ca nga nekk ba léegi waaye dafa bëgg nga dëggu sa diggante ak moom te loolu rek la soxla defaral sa diggante ak moom loolooy ngëneel ci yow ci àddina te muy ngëneel ci yow ci àllaaxira yal na la yàlla jàppale te yombal lépp yal na nu yàlla jàppale ñun ñëpp te yombal suñu yoon te leeral ko jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah